waxi sëriñ bi ci ndigal yi ak tere yi. sëriñ Tuuba radiyallahu anhu nee na aljana joo xam ne lu la neex wax lu la neex def amuma jooje aljana ku ko dégg fenn nag baye boo dem fa. am na bis ñuy noddu am jigéen juy wax ak sëriñ bi waaye sëriñ bi tontuwu ko ba noddukat daanoo sëriñ bi ne ko wax ci noddu baaxul mu ne ko teewoon nga ma ko wax ma noppi sëriñ bi ne ko kon ma wax. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na bis sëriñ Mbàkke Buso jullit bu boolee juróom-ñeent yi dana mucc àdduna ak alaxira ne ko ragal yàlla ragal ko ragal yàlla ragal ko ragalul yàlla bàyyi lu bon bàyyi ku bon bàyyi fu bon lu mu xamul bu mu ko wax lu mu mënul bu mu ko def lu mu moomul mu maandu ja. sëriñ Isaa Jenn radiyallahu anhu nee na am na bis sëriñ bi ne leen mbaa du ngeen yàq dugub ñu ne ko fasuñ ko yéene mu ne leen ndax xam ngeen lu yàq dugub am ku ne ko xanaa mooy togg lu la ëpp ba noppi di ko tuur. sëriñ bi ne ko niru na ko waaye du moom yàq dugub mooy lekk ba suur doo def lu neex sunu boroom ba mu rees. sëriñ Isaa Jenn nee na dafa am bis sëriñ bi ne ko Isaa mbaa du ngeen jëw mu ne ko fas nañu ko yéene. sëriñ bi ne ko ana nu ngeen koy defe nee na ma ne ko xanaa fu nu tollu nekk di tudd sa baax gi rek nee na sëriñ bi ne ma kon de du ngeen jëw ba muy ñetti yoon. sëriñ bi radiyallahu anhu di jógee Jolof jëm Njaareem daa am ku leen romb di laaj taalibe yi ndax amul ku leen fi romb am ku ne ko mooy kooku gàtt te ñuul. sëriñ bi ne leen nii ngeen di yàq seen mbokkum jullit daal di wax ka ko wax ne ko demal ba gis ko jéggulu ko lu ko may bu ma fekk si fii. sëriñ Tuuba radiyallahu anhu mas nay dox guddi yam ci ñuy jëw ba mu xëyee gas lu fañ toogoon suuf sa féete woon kaw féete biir ndaa dafay digle ñu jàng fa kaamili alquran. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na taalibe yi koo ci digal dara bu génnee naa manum lëm te boo ko bàyyeeg malaaka wenn waxtu muy ŋaax ne mbaam. am na saalum boo xam ne daa masa ñëw ci sëriñ bi radiyallahu anhu ne ko ña ma boole loon ñépp digal naa leen jaamu sunu boroom waaye defuñu ko faay may xalaata dem wàcc leen fa wala ma génne leen. sëriñ bi ne ko boo demee nga digal leen jaamu sunu boroom buñ ko defee nga ànd ci ak ñoom bu ëllëgee nga mucc ñu mucc buñ ko deful bu ëllëgee yow nga mucc. sëriñ bi radiyallahu anhu mas naa tomb ñeenti tomb yu mel nii daldi ne benn tomb bi mooy liñ la digal, ñaareel bi mooy liñ la tere, ñetteel bi mooy li nga bëgg, ñeenteel bi mooy li nga ragal. boo saxee ci liñ la digal loo bëgg am ko, boo dee daw liñ la tere doo gis loo ragal. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na ngeen am fulla, na ngeen am fayda, na ngeen farlu. daa di ne fulla mooy loo sori sori ci mbir fu ca lu baax yam nga yem fa. fayda mooy looy def ci lu baax nga yemale na ci yow dong ak nekk ci ak junni. farlu mooy loo baaxoo def ci lu baax saa su waxtu wa nga ko daa def jotee nga def ko ak lum xat-xat. am na koor goo xam ne ba muy dëgmal sëriñ bi daa dajale ña ca kër ga bind shahru ramadan, bind alquran. daa di ne bunti aljana juróom-ñett la, xarafi shahru ramadan juróom-ñett la. ku koy woor nag sunu boroom dana la dugal aljanna. daa di ne bunti sawara juróom-ñaar la, xarafi alquran juróom-ñaar la. moom it ku koy jàng sunu boroom dana la tëjal bunti sawara yépp. daa di ne na ngeen ci farlu ci weer wii. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na juróom yi buñ xam seen juróom yi, seeni waajur buñ xam seenug naqari deret, seenug njaboot buñ xam seenug nay, waxtu yi julli buñ xam seen itte, seen barabi liggéeyukaay buñ xam seenu tayyeel, seeni dëkkandoo buñ xam seenu ñaawi teggin. mas naa am gan yu ñëw ci sëriñ bi radiyallahu anhu muy wax ak ñoom ni leen na ngeen man gan te bu leen tële dëkkandoo.
ñu ne ko fas nañ ko yéene. sëriñ bi ne leen ndax xam ngeen lan mooy man gan? ñu wax ko lañu ca xam. sëriñ bi ne leen nuru na ko waaye du moom. gan mooy guddi ak bëccëg, man gan ci ñoom nag mooy fexe ba doo def ci ñoom lu lay rusloo fa sa borom. mu waxaat leen xam ngeen luy tale dëkkandoo? ñu wax ko lañ ca xam. mu ne leen nuru na ko waaye du moom. dëkkandoo mooy raqib ak atid, man dëkkandoo ci ñoom mooy fexe ba duñ la bindal dara lu lay rusloo ëllëg. sëriñ bi nee na am xëy bu rafetul dañoo war a fas jom cim ngont. daa dine am xëy nag mooy ak ndaw li ci ëpp du rafet ngir jëfi ndaw yi. am ngont nag mooy juróom fukki at jëm kaw. sëriñ bi radiyallahu anhu mas naa laajte lan mooy bitim réew. ñu ne ko xanaa mooy réew mu dul sam réew. mu ne déedéet, ndax àdduna ku fi nekk yaa ngi ci bitim réew. bitim réew nag ku ca nekk da ngay am fulla ju day ne loo am yónnee sam réew. loolu ko bàyyiwul boo demee ba dem sam réew boo yurul dara itam loolee nga daa yónnee danañ la ca mën a teral. waaye boo dul yónnee dara boo demee doo fekk dara.